فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. حسبك. تكبير. صدق الله العظيم. Takbir. Masya Allah. Yang wér na bapaam ñëw na ànd ak bàjjanam ak tantam, masha Allah, soxna Kumba ak soxna Gay, masha Allah, ñëw nañ accompagner waaye indaaleel ma nag li nga xam ne moom lay laaj. Lii rek daa am solo. Taabal ji moom faaw ngeen fi bàyyi dara, yàlla yàlla barkeel te dëgëral leen. Su defee imam dañuy wéyal, yaakaar naa woo sëriñ Ndonga Fall, woo sëriñ Ndonga Fall ma topp papaam. Waaw masha Allah, papaam nag papaam baatare na ma, xam nga moom sëriñ Hamzatu Gay, masha Allah, moom Gaye ni nag moom ñoom yéen Alxuraan seen mbir, masha Allah. yàlla yàlla barkeel, yàlla def ko mag, def ko magul islam, yàlla def ko mu dem ba mel ne soxna Jaara Ngom ak soxna Ndati Si ak ñamel ne ñoom ci Alxuraan. Tabaraka Rahman. Kon ki ci topp mooy sëriñ Ndonga Fall. Tabaraka Rahman. yàlla ñëpp dem àjjana. sëriñ Ndonga Fall dañ ko may yoon mu daal di ñëw, ay waajuram it nañu waaj insha allahu taala. su wàccee danañ ma seet si fii sama taabal ji daal di feeñal seen mbégte ndax bis bi moom moo ko laaj. fii ci daara Mawridu Zamaan ci njiital Sëriñ Mouhamadou Sy al Musta'in billah, ñu am fukki xale ak juróom yoo xam ne dañ leen di teral tey yamook le 8 janvier 2026, masha Allah, fii ci madinatu Daaru Salaam, jannatu Daaru Salaam. noo ngi ñaan saa borom mu barkeel leen. Sëriñ Ndonga mën ngaa nuyoo. Sëriñ Ndonga nuyoon. assalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sa waajur wu góor muy tudd Sëriñ Maas Fall. sa waajur wu jigéen soxna Safisi. yal na yàlla barkeel leen. ibda min qawlillahi azza wa jal wa ma kaana haadha alqur'aanu an yuftara min dunillahi walakin تصديق الذي بين يديه. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فاتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما ياتهم تاويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به. Tabarkeel Alxuraan ji, tabarkeel say waajur ak sa sëriñ daara. Sëriñ Modou Mbacke moom moo si topp. Sëriñ Modou Mbacke si ay waajuram ndax agsi nañ. acca Sëriñ Modou Mbacke si moom moo si topp. Sëriñ Modou Mbacke si moom moo si topp. masha Allah, noo ngi jaajëfal bu baax a baax waa Baghdad TV, ñoom ñu ngi ci en direct bi. Sëriñ Ndonga Fall sunu xarit ak mboolem ñi nga àndal liggéey bu am solo bi. waaye di ziare bu baax a baax sunu kilifa yi nekk sunu ginnaaw doog ak Sëriñ Khadim Diop ak Sëriñ Ahmad Dame Ndiaye. xam naa am Diop économ Ndiaye nag bu ñu àndee moom masha Allah, noo ngi leen di jaajëfal di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di ziare kilifa yi fi teew ak góor ñi jigéen ñi képp koo xam ne si ni yaa ngi ci ron tant bi. kon ki topp mooy Sëriñ Modou Mbacke. Sëriñ Fallou Fall na waaj
kuñ tudd rek mu xaw a jege tuuti ndax mu gën a gaaw Serigne Modou Mbacké si ay waajuram agsi nañ masha Allah may ko mu jàll ba nga doog a photo waaw may ko mu jàll waaw kay ay ca kon photo wul Serigne Modou Mbacké si moom moo yéeg noonu masha Allah bokk ci ñi nga xam ne dañoo wattu alquran fii ci daara Mawridu Zam'an ci diidal Serigne Fallou si Mahmadan al-Musta'in billah al imam noo ngi koy jaajëfal di ko ndokkeel kon Serigne bi nuyool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. fàttali ñu turu waajuru góor mu jigéen wi rek insha Allah mu gaaw. si Moustapha si ak soxna Anta si masha Allah waa ci yéen waaj leen. ibda min qawlillahi azza wa jal inna ibrahima naam ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين صاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا حسبك وبارك الله فيكم تكبير ما شاء الله صدق الله العظيم jërëjëf Serigne Modou Mbacké si bokk si ñi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan fii ci daara Mawridu Zam'an su ko defee xale yi lii ñuy tari dañuy gaaral dara rek ci alxuraan waaye maa ngi am yaakaar ne tari woon nañ kaamil bi yëpp ci yenn daara wala ci yenn Serigne daara ba mokkal ko ba ñu wéral seenu mokkal fii ne dañuy gaaral dara ci alxuraan ngir ñu mën leen a jox seeni shahada loolu moo tax fu barkeelu ñu daan lay wàccee Cheikh Mamadou Fadil Fall moom moo ci topp masha Allah Serigne Fallou Fall moom moo ci topp kon fii dañ fiy gaaral rek moo tax xale bu barkeelu tuuti rek ñu daal lay dagg insha Allah ngir sa morom daal di ñëw mën a barkeelu ndax xam ngeen ne fukki xale ak juróom yu mokkal alxuraan suñu xam Jóob daara ji fukki xale ak juróom la am yu mokkal alxuraanul karim loolu liggéey bu rëy la ci Ahmad Daam loolu liggéey bu rëy la du liggéeyu benn fan du liggéeyu ñaari fan waaye liggéeyu ay at la masha Allah sëriñ bi nuyoon. assalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi tudd Sëriñ Fallu Fall di jàngee daara yi Mawridu Zam'an sama turu baay mi ngi wuyoo ci Sëriñ Maas Fall waaw sama turu yaay mi ngi wuyoo ci Soxna Sabisi masha Allah yal na yàlla barkeel iqra min qawlillahi azza wa jalla inna ibrahima kaana
أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. حسبك وبارك الله فيكم. تكبير. صدق الله العظيم. Takbir. Masya Allah. Xale yi nag ni ngeen di takbiree seen moroomi xale yi neex na ma lool. Yàlla yàlla fay leen. waaye yàlla na leen yàlla defal yéen ñëpp ngeen dem ba am bis bu mel nii insha allah ñu leen tatagal ak sargal ba leen di takbir yéen it tabaaraka rahmaan. ñoo ngi leen jaajëfal di jaajëfal bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne si day jóg teew waaye ki nga xam ne moo si topp mooy Serigne Moustapha Ndiaye na ñëwaale Serigne Moustapha Thiane ay cokon Serigne Moustapha Thiane moom moo si topp na daal di ñëw insha allah. ci noonu ñoo ngi ziyaare bu baax ak a jox wàccuwaay Serigne Baye Salihu Mbacke Ndiouga ñoom di ñu koy ziyaare bu baax ab teewaayam ci biir jotaay bi waaye naka noonu inspecteur Mouhamed Ngom IEF Mbacke moom it teew na fi ñu ngi koy jaajëfal di ko jox ak wàccuwaayam di ko ñaanal jàmm ak xéewal kooku moom maaruf Serigne Modou Aïda si Mahmoudan Koura moom it teew na fi macha allah di ñu koy jox wàccuwaayam di ko jaajëfal bu baax a baax a baax waxoon nañ léegi Serigne Ahmad Dame Ndiaye Serigne Khadim Diop tuddoon nañ leen léegi macha allah ñu ngi leen di jaajëfal di rafetlu seen teewaay kon Serigne bi nuyoo. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fàttali ñu turu way juru góor rek bu jigéen wi. sama way juru góor mu ngi tudd Serigne Moussa Thiam. macha allah. sama way juru jigéen mu ngi tudd Maam Jaara Ñang. ibda min qawlillahi taala قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى كذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم
من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهر لعلك ترضى حسبك صدق الله العظيم بارك الله فيكم jërëjëf Serigne Moustapha Thiane masha Allah ñu ngi lay jaajëfal di la jox sa wàcc waaye imam xam naa dañuy taxawlu foofu tuuti rek daal di joxe shahada ñi nga xam ne ñoo jot a tari ñu jox leen seeni diplôme comment dire soxna Faty Sy na ñëw jël diplôme ki koy jox mooy Serigne Mor Sy ay waajuram nañ ñëw nangul ko bu dee ziar si ñu woon ñëw ziar si xam nga man ziar dama ko foon soxna Faty Sy na ñëw jël diplôme am Serigne Mor Sy moom moo koy jox ñu kii Serigne bi mu daal di ñëw joxal ñu ko insha Allah ki ci topp mooy soxna Mati Sarr Serigne Cheikh Kane moom Serigne Moustapha moom moo koy jox Serigne Cheikh Kane moom Serigne Moustapha moo koy jox kon ñoom ñaar nañ ñëw rek mu baax def mu gaaw Serigne Mor Sy ak Serigne Cheikh Kane daal di jug daal ko koy joxaale insha Allah soxna Faty Sarr Serigne Mor Talla Dieng moom moo koy jox ab diplôme soxna Faty Gaye soxna Faty Sarr Serigne Mor Talla Dieng moo koy jox ab diplôme moom Serigne Mor Talla Dieng al muallimul Qur'an maaruf moom it xam nañ ko masha Allah di jàmbaar moo jàngal al imam Mbaylo ar-Rafa'i mi di sama wet masha Allah di ko jox wàcc waayam di ko jàmbaar di ku yëf yi ñor waaye Serigne Mor Sy di jàmbaar moom it Serigne Cheikh Kane moom it masha Allah maa ngi sàkku ñu ñëw joxal ñooñu seeni diplôme bu soxna ma di saa rek ne soxna Mame Faty Gaye aywa jox ma yooyu soxna Ndeye Maguette Sy na ñëw jëlaale diplôme moom tamit soxna Ndeye Maguette Sy Serigne Saliou Sy Hikma moom moo koy jox moom it Serigne Saliou Sy moom it xam nañ ko bu baax masha Allah nekkoon fële ca Daaru Xudoos ñu xamoon ko ci liggéey bu am solo Fat Sarr waaw Ndeye Maguette Sy Serigne Saliou Sy moom moo koy jox Serigne Saliou Sy di jàmbaroon di findaar di jàmbaroon Soxna Faty Sy Serigne Mor Sy moo koy jox Serigne Mor Sy moom moo koy jox joxal sëñ bi joxal si Mor Talla mu jox moom mi taxaw Serigne Mor Talla na jox soxna Faty Sarr soxna Faty Sarr masha Allah ñu ngi leen di jox seeni diplôme su ko defee ñoom ñii ñooy jot a tari woon ak bokkal ñi nga xam ne si ñoo mokkal ci daara ji masha Allah bokk ci fukki xale ak juróom yi nga xam ne ñoo mokkalee fii ci daara Mawridul Zam'an di liggéey bu am solo di liggéey bu rafet di liggéey bu sell masha Allah ñu ngi leen di jaajëfal sëriñ bi moom moo koy jox diplôme am su ko defee buñ joxee ñooñu rek ñu daan lim ñu ci des dañuy bañ mu xaw a kii mal d'organisation buñ xasee ba joxee ñooñu rek ñu daal di jox ñi ci des insha Allah daa mel ni sëriñ bee taxaw na nañ jox keneen waaw Serigne wax ni ma di Sarr waaw ay jox Serigne Mor Sy waaw Serigne Mor Sy moom mooy jox soxna Serigne Mahmoudan Dramé moom mooy jox soxna Mame Faty Gaye Serigne Mahmoudan Dramé moom mooy jox soxna Mame Faty Gaye Serigne Mahmoudan ñu ngi ñaan nga ñëw insha Allah joxal ñu ko ab diplôme am insha Allah diplôme bii di wane ne diplôme moom jàng na alquran ba mokkal ko ñii di leen ko jox it di ay ñoo xam ne si ni ñu ràññeeku leen ci liggéeyu daara ak alquran
ñuy ñaan yàlla barke bi nga xam ne am nañ ko ba tollu fii ci liggéey bi ñu àggale ko insha allah déedéet so Baye Ndonga Fall Baye Ndonga Fall Serigne Saliou Mbacke moom moo koy jox Serigne Modou Mbacke si mi nga xam ne moo wàcc léegi Serigne Baye Ibrahima si moom moo koy jox ab diplôme moom kon su ko defee Baye Ndonga Fall na ñëw Serigne Saliou Mbacke jox ko tabaraka rahman daa mel ne lii may gis nii am na solo tabaraka rahman lii mooy al qahwa wala al ashayul masaiya lu am solo la ashayul masaiya tabaraka rahman masha allah su ko defee yaakaar naa bu joxee noonu mën a fi sëñ bi kon mën na ñëw wéyal Baye Ndonga aco Baye Ndonga Serigne Saliou Mbacke moom moo koy jox Serigne Saliou Mbacke moom moo koy jox nay màggat si Serigne Saliou si ana Serigne Saliou si ay naan Serigne Saliou waaw Serigne Saliou da koy joxal waa kay aco Serigne Saliou moom xam nañ ko masha allah xamee nañ ko depuis Daaru Xudoos masha allah di jàmbaar na ko jox Baye Ndonga Fall Baye Ndonga Fall Serigne Saliou Mbacke moom moo koy jox Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou Mbacke noo ngi ñaan mu ñëw joxal ñu ko mu dee wi ngi fi Serigne Saliou Mbacke Serigne Modou Mbacke si moom it na ñëw Serigne Baye Ibrahima si moo koy jox Serigne Saliou Mbacke moom moo ñu koy joxal diplôme moom mooy jox soxna Serigne Saliou moo jox Baye Ndonga aywa Baye Ibrahima si moom mooy jox Modou Mbacke si Baye Ibrahima si moom mooy jox Modou Mbacke si Baye Ibrahima si ay na aywa bu dee jug bi de xaw a jafe na ko xale bi fekk jee tabaraka rahman sin Cheikh Karama borom karama yi ñu ngi lay jaar baax a baax taalibe bi suñu xam jaar Rachid acca bismillah su ko defee ñoo ngi jaajëfal baax xam naa ne sëñ bi boo fekkee li nga doon wax mën nga maa may ma jël benn xale rek ndax mu yégee bi gën a gaaw insha allah bismillah waaw ayo Serigne Massamba Ndaw di Serigne daara fële ca Ndakaaru ñu ngi koy jaajëfal di rafetlu ab teewaayam Serigne Makhtar si Mahmoud moom it teew na fi Serigne Salihu si Baye Serigne si moom it teew na fi Serigne Xarim Diop Majlisul Abrar masha Allah tudd naa ko léegi teew na fi Serigne Ahmad Dam Ndiaye moom it teewal fa Majlisul Abrar Serigne Ibrahima Lokaar moom it teew na fi di ko jaajëfal ak mboolem yi mu àndal ak délégation ba am solo